bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dellusiwaat indi ay leeral jëmale ko ci dajjaal bi di Gana Messere nga xamante ni yàq rek moo ko tax a jóg bokkaalekat bu mag nga xam ni sos moom mooy métier am ak wax lu dul dëgg comme que nag du tàyyi ci di jël aaya yàlla yi di ko foowee di wax ci yàlla naka su dul noonu di bokkaale yàlla di jël ay nit di leen jox cëru yàlla ñun tamit duñu tàyyi ci di ko tontu duñu tàyyi tamit ci di leeral ay naram tamit di leeral li nga xam ne mooy ay pexeem comme ñu mel nii dañoo war a gën a jublu ci ñoom ndax lu ñuy yàq mooy bari ñu leen di jox nopp mooy bari ndax Sénégal dëkk la boo xam ni tàggal sama sëriñ rek loo mënta wax baax na li nga wax bu dee dëgg bëgg naa bu dee du dëgg bëgg naa mais tant que yaa ngi tagg sama sëriñ rek man moom baax na dama lay may xaalis dama lay jox micro yi dama lay invité conférence maanaam sëriñ bi rek lañu gisuñu leneen gisuñu yàlla gisuñu yonentaam duñu jéem a xool ndax lu mu wax ni wuute na ak alquran ci biir waxam sax dafa wax benn aaya ba mu teg fële aaya ba ne yàlla wax na lii waaye nag sëriñ bi nee na lii gis nga ba pare jël la sëriñ bi wax dëgëral ko nag la yàlla wax mu sànni ko teg ko fële ñu mel noonu nag tant que loolu ñu ngi koy def saa yu defee lu mel noonu dinañu taxaw ñu tontu leen te loolu nag amul luñ ciy ragal amul luñ ci dellu ginnaaw du ay menace mooy tax ñu noppi du ay saaga mooy tax ñu noppi du leneen ak leneen bu ñu bëggee ñu noppi rek moom na noppi ci yàlla mu muy jël di ko fontoo yàlla mu muy jël di ko wutal nend yàlla mu muy jël di ko wutal morom comme dinañ ñëw ci indi ay leeral ci li nga xam ne moom lay wax nii. soxna may ne ko sëñ Tuubaa de moo ma wax ne sawara dafay ñëwoon léegi di jooy jooy yu metti na ma yàlla ma diggoon la am laa na jëxan mi ne jinnati waas ajmaan da nga fees dell yow sawara te yow Ahmadu nekk gi nga fi nekk tax na ba du ma fees loolu laa lay ñëw di la jàmbat si xam ne sax ñàkk fees yow rek lay aju ne sëñ Tuubaa na ko taxawal da nga fees danañ la duy ba nga fees dell ci ko wax Ibra Faal lu dul noonu ak waa këram ci ko wax Ibra Faal lu dul noonu ak waa këram Tuubaa moo ne wahabanillah nafsahu biddaati fa mahma zahara daatullahi sëñ Tuubaa ne yàlla ci boppam moo jël jëmmam may ma foo ma gis man Ahmadou Bamba yàlla ca boppam nga gis wahabanillah nafsahu biddaati fa mahma zahara daatullah loolu sëñ bi loolu waa réew mi buñ nan ñu bàyyi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin comme mbokk yi dégg ngeen waa ji lu wax ci vidéo bi nee na yàlla dafa na ci alquran la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain yàlla moo ne dinaa feesal sawara dama koy feesal maanaam day fees ci nit ak i jinne laa fay boole feesal ko ba mu fees dell mu ne soxna may moo ne sëriñ bi moo ne safara dafa ñëw ci sëriñ bi ne ko ngir yow de mun naa bañ a fees waaye sama fees ci ñu muy doon mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo noonoog waa kër Ibra Faal tayib lu njëkk mooy nit noo munti toll koo munti doon soo waxee sa wax wuute waxu yàlla ak waxu yonente bi dañuy teg fee sa wax jël waxu yàlla ak waxu yonente bi ndax lu tax yàlla mooy ñëw di ñu digal yàlla mooy ñëw di ñu xamal
yàlla mooy ñëw di ñu tere. yàlla mooy ku wàccee ci ñun alquran la gën a dëggu alquran amul. wa man asdaqu min allahi qiila amul kenn ku gën a dëggu, amul benn wax bu gën a dëggu waxu yàlla. yàlla balaa boobu dafa ne wa'dallahi xaqa, yàlla lu mu dige dëgg la da koy def. wa man asdaqu min allahi qiila amul kenn ku gën a dëggu wax ka waxu yàlla. moo tax yàlla bu waxee keneen wax ñaari wax yu wuute benn rek moo ci war a mën a nekk, benn rek moo ciy dëgg. ñaari wax yu wuute kii ne non lii dafa ñuul kii ne dafa weex, dégg-dégg amu fa, ay maandu amu fa. dañ naan ñaari wax yi benn moo ci mën a ne, dafa ñuul wala dafa weex. mënul nekk ñuul weex. guddi la wala bëccëg, ñaar moo mën a am, guddi la wala bëccëg. mënul nekk guddeeg bëccëg, mënul nekk. jigéen la wala góor, ñaar rek moo mën a nekk, jigéen la wala góor. xale la wala mag, ñaar rek moo mën a nekk, xale la wala mag la. ala kulli xaal comme waxu yàlla bu ñëwee wuuteeg waxu keneen, yàlla mi nga xam ni moom borom bi subhaanahu wa taala kuy ëpp xam-xam moo la ëpp xam-xam. ndax nit bu amoon xam-xam day sàkk boppam. comme ku yàlla sàkk rek yow sa xam-xam dafa des. képp ku yàlla sàkk duñ koy xamee nag mooy nga am papa am yaay am ay doom, yàlla da laa sàkk. waxoon nañu fële ci waxtaan fële ku charte qul huwa allahu nekkul ci yow, mooy suuratul ixlaas, saar boobu qul wallahu ahad, melokaan dafa yàlla tudd ku mu nekkul ci yow munoo nekk yàlla. képp ku ñuy sàkk nag nga am ay waajur am ay njaboot, sa xam-xam des na, sa mën-mën des na, sa capacité des na. comme da ngay des di nekk ku doyadi. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni moom moo gën ci nit ak jinne, bi nga xamee romb na waa ansaar am na ñuy jiwee garab, mun na leen non soo leen ko defee woon nii, fekk tàndarma lañ doon ji. at boobu tàndarma manqué. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ci waaw nu mel noonu, ci xilaaf nag ci li nga xam ne moom mooy nettali bi. ñu ne ko yore yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ñu waxoon nii lañ ko daan defee, waaye keroog yaa ñu wax ni nii la, moo tax ñu changé. mu ne leen loolu seeni mbiru àdduna la, mun ngeen ma koo gën a xam. comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak lu muy nekk yonente yëpp, te keroog yawmal qiyaam mooy ki nga xamante ni moom mooy nàndal nit ñi ca ndoxu kawsara. moom la yàlla ba taxawaay bi su demee ba metti avant yàlla di àtte jaam yi, moom mooy ku yàlla di njëkk a woo ne ko siggil ràmmul ñu ràmm loola. bu ñu duggee bàmmeel moom dong la ñuy laaj lu ñu xam ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. gis nga foofu noonu mbiru àdduna, nee na am na ñoo xam ne ci mbiru àdduna ñoom ñoo ko ci ëpp xam-xam, maanaam ñoo ko gën a xam ñoom nañuy jiwee ci mbiru àdduna, ci lu dem ci jiw ak yu mel noonu. comme keneen ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sa xam-xam day des. boo waxee ab wax ñu natt ko ci alquran ak lu yàlla wax, sa wax ñëw wuuteeg waxu yàlla, laa shakk ni képp kuy jullit bu dëggu am xel gëm yàlla respecté yàlla, waxu yàlla ngay jël, waxu kooku nga teg ko fële. loolu benn la. ñaareel bi mooy ngóor si fenkat la. kuy fen nag ay waxam teg ci tey, bu nettalee ne diw moo ma nettali da ngay tey ci wax yooyu ba keroog ngay gis preuve bi. naam indi na aaya teg fële aaya bi jël waxu sëriñam. yàlla moom dinaa feesal safara, la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain, dinaa feesal safara ba mu fees dell ci jinne ak i nit. moom nee na nag
sëriñam nee na sawara moo ko dikkal te nee naa leen fenkat la de wax jooju moom du wax bu ñuy gëm te à chaque fois nee naa leen buy fen na muy fenee mooy garaaw day xool ñi nga xam ne génn nañu àdduna mu ne ñoom ñoo ne nga xam ni kenn du mën a dem laaj leen wala ñu xool ñu màgget ba xobi daas mu ne moo ne nga xam ne kooku màgget na du xamati sax lu muy wax mu ñëw nettali dinañ ci ñëw ci baytu bi li wane fenam mooy baytu bu mu tudd noonu dina gën a leeral ay fenam léegi sëriñ bi nee na moom safara dafa ñëw ci moom benn safara buy ñëw ci nit benn loolu dañ fa war a taxaw ñu xool ko safara moom moo ñëw ci doomu aadama soo waxee la ñu naa la xam-xam bi baatin laa ak yooyu affaire de baatin nee naa leen képp ku koy woote ay baatin am na loo xamante ni ci mbiru yàlla wala ci ay safara ak aljanna loo xam ne man dama ciy xam dara loolu amul ndax yàlla moo ne amul kenn ku xam xayb ku dul moom qul laa ya'lamu man fi samawati wal ard al xayba illa allah amul kenn ku nekk ci suuf ak asamaan comme bu ñu nee ci suuf ak asamaan mooy mboole bi nekk ci suuf mooy ñuy dund ak ñu faatu ñu suul leen ci suuf si ak malaaka yi nekk ci kaw amul kenn ku ci xam kumpa ku dul borom bi comme ñun doomu aadama safara jamono ji kumpa la ci ñun mënuñu ko xam bu fekkee doomu aadama nga mënoo ko xam yàlla moo ko wax ci alquran dañuy weddi yàlla ñu gëm nit wala ñu weddi nit gëm yàlla ñaari mooy mën a am amul kenn ku xam kumpa moo xam ku nekk ci suuf la muy nit ñi ñuy dox ci kaw suuf ñuy dund ak ña ñu suul ak ci kaw ak asamaan muy malaaka yi amul kenn ku xam kumpa ku dul yàlla borom bi subhaanahu wa taala. ok ci gàttal kii tontu buñ koy tontu duñu nekk fii di indi xóotal ay xam-xam duñu nekk fii di wax parce que moom ci boppam niveau am àggu fa te ñi nga xam ni ñoo koy suivre seeni niveau àggu fa comme dañuy fexe tontu bi mu nekk tontu bu tënk bu tolloog mustawaa ñëpp ñu mun ko comprendre comme ala kulli xaal yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na dinaa feesal jahannama ci nit ak jinne waxu yàlla mooy dëgg comme keneen ku wax lu wuuteeg loolu waxam dañ koy delloo te ñaareel bi mooy du waxkatu dëgg wax jooju munu koo saxal su ko saxaloon tamit mu wër ni sëriñam moo ko wax ñun jullit lu ñu sant mooy topp waxu yàlla sant ñu topp waxu nit ndax bu ñu deewee kenn duñu laaj nit te nit ñooñu yàlla yónniwu leen ci ñun comme yàlla mi nga xam ne moom yàlla moo digal ñu jaamu ko yónni ci ñun ab yonentaam comme yàlla boobu mooy ki nga xam ne moom la ñu war a déglu mooy ki nga xam ne moom la ñu war a gëm keneen ku wax lu wuuteeg lu yàlla wax duñ la gëm loolu mooy lu war ak koo mënta doon parce que doomu aadama da ngay des di nekk doomu aadama da ngay des di nekk jaamu yàlla képp koo xam ne jaamu yàlla nga nag munoo am cëru yàlla munul nekk munoo am capacité yu yàlla am ndax yàlla moom mooy wax ak jahannama amul keneen kuy wax ak jahannama yàlla wax na ci alquran yawma naqulu li jahannama hal imtalaat wa taqulu hal min mazid yàlla moom dañuy wax sawara ne ko ndax fees nga sawara wu ne yàlla ndax am nga loo ma dollil comme yàlla moo ñu xamal ci alquran ni moom mooy wax ak sawara ci beneen xadis bu wër borom bi subhaanahu wa taala te xool sawara ne ko ndax fees nga ci beneen riwaaya safara day xéeru di xataraayu yàlla jël tànkam ba teg ko fa jël tànkam bu sell ba daal di ko fay teg ne ko dalal loolu day wane ne sawara day mer ba ñamuy lakk ñooy bari yàlla mu ne day feesal sawara moom mu ñëw mu ne sëriñam de la yàlla wax sëriñam teggi na ko moom ci lu mu waxee moom ci lu mu waxaa nee na yàlla wax sëriñam teggi na ko nee na sawara du fees muy ay bokkaale yu mag moo lay wan ni ngóor si kii ku bon la na ko nit ñi moytu na ko nit ñi éviter ñaareel bi mooy saxal na ni sawara mu ngi fees ci ñuy ŋàññi waa kër diw xam naa ne nag bañ a julli bañ a woor la bëgg a layal nañ ci ñëw mbokk yi sawara ñu fay dugg ak ñu fay fees ñoom la yàlla wax ci alquran ci gàttal ci tënk jëlal aaya bi inna alladina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikin fii comme ñuy dugg safara yàlla borom subhaanahu wa taala xamal nañu ñii la inna alladina kafaru mooy ñu weddi yàlla borom bi subhaanahu wa taala ñoo fay dugg ñoo fay sax benn min ahlil kitaabi ci ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab yahudi ak nasraani jëlal wal mushrikin mooy ak bokkaalekatu yàlla yi comme lii dafa ëmb kay askanoo
ci lislaam di bokkaale yàlla ak kay askanoo feneen di bokkaale yàlla ndax tudd na ahlul kitaab ba noppi inna alladina kafaru min ahlil kitaab bu ne wal mushrikin comme mushrikin dafa généraliser moo xam kuy woote woo jullit di bokkaale la ak keneen bokkaale mooy comme ni Gana Messere def nii mu ne fii naari jahannam yàlla mu ne ñooñu safara lañ jëm comme safara ñu fay dem mooy ñu weddi yàlla benn ak ñuy bokkaale yàlla leeral nañu ko ci alquran bokkaale yàlla mooy nga jël lu yàlla moom jox ko keneen comme gëm ni alaaxira am na keneen kuy dugal aljanna comme gëm ni am na keneen kuy wax ak safara di ko jox ay ordre ku bokkut ak yàlla loolu bokkaale la yàlla nee na ku ci dee safara fa ngay sax comme nu mu def moom Gana Messere gëm ni am na keneen kuy fal di folli loolu bokkaale la ndax cëru yàlla la yàlla moo ko moom keneen moom ko loolu soo ko defee boo duggee sawara fa ngay sax yàlla loolu la wax ci alquran inna alladina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikin ak bokkaalekat yi fii naari jahannam safara la ñuy dugg xaalidiina fiiha fa la ñuy sax waaye ñu ne boo waxee ci diw rek safara nga jëm loolu fan la ko yàlla wax beneen bi mooy sa balance ki balance am fees mooy dem aljana ku balance am wàññeeku moom mooy dem sawara balance bu fees mooy balance boo xam ne ci ay tiyaaba la ndax loolu sax na yàlla borom subhaanahu wa taala nee dañuy teg ay balance yi ñu siy peesee jëfi tiyaaba yi ak li nga xam ne moom mooy bakkaar yi fa man saqulat mawazinuhu fa amma man saqulat mawazinu fa huwa fi aishati radiya ki nga xam ne balance am fees na kooku moom mooy dem aljanna wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu haawiya ki nga xam ne nag balance am dafa oyof maanaam bakkaar yi ñoo ëpp tiyaaba yi kooku sawara la jëm comme balance bi lu koy feesal mooy jaamu yàlla mooy julli yi woor yi lu si jiitu mooy wéetal yàlla bañ a bokkaale yàlla bañ a wutal yàlla moroom comme Gana Messere nu muy def ak di bokkaale yàlla nga jël cëru yàlla jox ko sëriñ wala cëru yàlla jox ko nit loolu moo jiitu ci jaamu yàlla topp si nag julli yeeg woor yi digle yi ak bàyyi tere yi ki nga xam ne nag lii defu ko mooy balance am day oyof te bu oyofee fan la jëm sawra la jëm bu dee nag ñàkk julli beeg ñàkk woor gi la bëgg a layal ba ne waa kër googu waa kër ñooñu ku wax ci ñoom safara da lay yóbbu aljanna ñàkk julli ñàkk woor yàlla mu ñu njëkk a xamal ni ku dul julli sawara nga jëm yàlla wax na ci alquran dafa xool waa sawara mu ne leen maa salakakum fii saqar lan moo leen yóbbee sawara bii lan la ñu wax qaalu ñu ne lam nakum min al musallin ñu ne daawuñu julli waa sawara de yàlla na leen yéen lan ngeen di xoole ba dugg sawara ñu ne lam nakum min al musallin daawuñu julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis mu ne bayna rajuli wal kufri tarku salaa diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli su bàyyee julli mooy yéefar la comme bàyyi julli kenn mënu koo layal amul kenn ku am capacité di teggil nit ki ci julli amul même sëriñ bi sax nee na am na benn lettre bu mu bindoon yónnee ko pour ñenn ne leen de leen julli loolu tudd nañ ko pourtant loolu du ko wax da koy nëbb comme amul kenn ku am capacité naa da ngay teggil nit ki julli amul julli lu koy teggi même bu feebaree nit sax bu feebaree nee nañ soo mënul taxaw toogal soo mënul toog ni nga tëddal nga julli wala nga tëddee wet nga julli ko amul benn doomu aadama ko mën a teggil doomu aadama loolu ay caaxaan la beneen bi mooy jullit ñëpp a dëppoo ni ku bàyyi julli yéefar nga jullit ñëpp Abdullah ibn Shaqiq mu ne kaanu laa yarawna shay'an tarkuhu kufran illa salaa mu ne saxaaba yi nga xam ne ñoo gën ginnaaw yonente bi ku dàq jaamu yàlla ñoo la dàq jaamu yàlla saxaaba yi nga xam ne ñoo ñu gën a comprendre diine gën ñoo xam diine gën ko comprendre képp ku munta doon moo xam suñu sëriñ si moo xam keneen la ndax ñoom ñoo doon ànd ak yonente bi ñoom ñoo nekkoon ak yonente bi ba alquran di wàcc ñoo ko fekkee ñoom ñëpp a dëppoo ni ku bàyyi julli yéefar nga ngir imam Malik bii lu mu saxal mooy ku bàyyi julli yéefar nga bi ñu tënku ci ngir amul kenn koo xam ni mën na ko saxal amul comme ngeen xam ni Gana Messere mii ngeen xamee ko ni mbokk yi kii ku ko topp bokkaalekat bu mag la ku ko topp ci ay waxam wallahi dina la sànk yeewu leen nit ñi bu leen di wax yàlla nee na yonente bi nee na ngeen leen di saaga di leen menacer
aaya yàlla yi wala alquraanu yàlla bi jullit ñëpp ko bokk. bu fekkoon dafa toog rek di wax ay waxam suñu yoon newu ci tuddul aaya tuddul suñu yoon newu ci mais bu waxee ba tudd aaya ñun jullit ñi ñoo ko bokk alquraan bi ñun ñoo ko bokk ku ci wax naka sudul noonu dañuy taxaw ne leen li nga wax du noona comme ni ma koy waxee du saaga moo ñuy rëkkalaloo du menace moo ñuy rëkkalaloo bu ñu ciy rey ñu rey ñu bu ñu ciy faat ñu bu ñuy taal suñu kër ñu taal suñu kër amul benn parce que loolu rek lañu mën a def rey ñu lañu mën a def wala ñu taal suñu kër wala ñu xoq loolu rek lañu mën a def mënuñu def leneen te loolu nag boo ko defee dindi woolu nekk ci xolu nit ki maanaam loolu du bàkku ay dóor naa nit ki wala nangam naa ko wala saago nag déedéet lu nekk ci xolam mënoo ko dindi tey soo ko dóoroon wala nga lakk kër est-ce que mën nga dindi lu nekk ci xolam mënoo ko dindi comme bu ñu bëggee ñuy noppi comme ni ñu koy waxee bu fekkee nit day ñëw wax bokkaalam Gana Messere day ñëw wax toj bu rëy ñëpp tàccu wax ay mbóosóor yu rëy ñëpp tàccu yow mii wax dëgg boo waxee dëgg ñu saaga la ñu menacé la ñun ban dëkk lañ nekk fan lañ nekk xoolaat leen la muy wax jaamu leen yàlla ku leen ne alaaxira am na benn sëriñ bu leen mën a muccal sawara wala dugal aja day wax lu ko neex borom bi subhaanahu wa taala day wax ci ay alquran keroog yawmal qiyaam mu ne wa qiila duu shurakaakum fa daawhum fa lam yastajibu lahum wa rawu al adaaba law annahum kaanu yahtaduun mu ne keroog yawmal qiyaam nit ñi dañuy taxaw ñi nga xam ne ñoo doon bokkaale jàpp di sëriñ bi mooy dugalaate aljanna sëriñ bi moom mooy digal sawara ne ko bu lakk sama taalibe yàlla day ñëw ne la waaw woo leen ñooñu ud'u shurakaakum woo leen nañ ñëw yàlla mu ne fa daawhum ñu woo leen fa lam yastajibu lahum duñ leen wuyu lu tax duñ leen wuyu ndax li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yu'ni ndax keroog àllaaxira kenn ku nekk am nga lu la doy yàllaa ko wax de ku munta doon keroog am na lu la doy boo amee lu la doy yow di nga tal sa taalibe wala tal keneen wala tal sa yaay wala sa papa wala sa mbokk wallahi da ngeen di nax seen bopp adduna bi nu mu yaatoo boroom xam-xam yi lu ñu bëree saxaaba yi nga xam ne tey ñoom ñoo fi gën ba ñuy dund yàlla ne ñii bu ñu deewee aljana lañ jëm ñoom kese ñoo ko am amul kenn ku ñuy jaamu amul kenn ku ñuy wax yi naan ko ay day digal safara wala muy dugalaate aljanna benn Sénégal di puqus bu ndaw ñu jël ay nit daf leen yàlla ne ñoom ñooy ordonné yàlla ñooy wax yàlla defal muy def ñu naan yàlla defal muy def ñu naan safara defal muy def ñu teg ko fan lañ ko teg lu dul ay nettali rek ay diw moo net nit ñi di daanu di xatraayu ku wax ñu saaga la dangaa contre sëñ bi dangaa bañ sëñ bi xoolal lu nit ki lu mu lay wax lan la incha allah luy gën a wone ay naram waa ji ak ay fenam mooy bayti bu mu indi ne sëñ bee ko wax loolu dinañ ci ñëwaat incha allah comme mbokki nañu yeewu ñu xamee ko ni wax ji lépp lu ko waral mooy jéem a dimbali suñu mbokk jullit dimbalante ak ñoom jéem a tamit def taxaw seetlu doomu aadama yi suñu mbokk yi ñu daal di yeewu bañ ñu leen di këf bañ ay nit yoo xam ne dañ leen di réeral ñu nekk ñu conscient di xalaat di xool du rek tàgg nañ sa sëy nga tëb yuuxu daanu mais doo vérifier sax waa kii lu muy wax nii xaaral sax ba dem laajte ko ba xam lii dëgg la luy wax nii ban téere la nekk fan laa koy fekk ban mini la nekk au moins sax nga def loolu donte loolu dëgg la sax yow mu wuteeg aaya yàlla yi yow da nga ko rek teg fële topp yàlla mais au moins sax lu ndaw li nga war a mën a def mooy nga gëstu ji kii lu muy wax nii ban téere la nekk fan la ko bindee fan lañ koy fekk mais déet loolu amu ci da ngay taxaw rek yu xaturaay moom it ku muus la commerçant la dafa muus trop day taxaw xam na ni ci lay amee xaalis mu wax lu neex gars yi yëkkati jox ko bu tabax ay këram dem ay voyage am def lu ko neex parce que ragalul yàlla xalaatul alaxira comme ñu xamee ko noonu wallahu alam sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammad